ami internet yu KS TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen wax ngeen dal ak jàmm ci seen xew-xewu bésu ak tey bi di àjjuma ñeenti fan ci weeru mars atum 2022 xew-xewu bés bi ñu fas yéene ko doore nag ak jéeya boo xamante ni nag amoon na fële ci diwaanu Sandaga foofee nag benn waay bu doon duyoo ci turu Moussa Ciss amoon lu toll ci juróom fukki at moom moomee nag la ñu fa rendi woon ba noppi daal di koy lakk mbir mi nag mu ngi xewee ci benn immeuble mu nekkoon fële ci diwaanu Sandaga waaye nag bu ñu sukkandikoo ci suñu natango yu rajo Futurs Médias ñu ngi xam ne nag ba 4 heures du matin jotee ci lay dëkkandoo Moussa Ciss gis nag foofee di tàkk noonu la ñu woowee ñi nga xamante ne ñoom ñooy sapeur pompier ba ñu ñëwee ci la ñu yem ci mbir mi moom moomee nag ñuy xamal moom Moussa Ciss dafa yoroon ab atelier fële ci diwaanu Sandaga doon fa daan dooleem waaye nag ki nga xamante ne moom moo la ñu njort de moo ko faat di ab menuisier métallique boo xamante ne nag xel mi neexul waaye nag moom moomee ni ki démb la doon janeek attekat yi ak ci alxamis bi lu mu xam ne mooy loolee ñu koy tuumaal moom moo ko def moom moomee nag di Kaba fas yéene nañu ko déféré tey ci àjjuma bi ñeenti fan ci weeru mars bi ñu nekk. beneen xew-xew boo xamante ne amoon na ci biir semaine bi fële ci diwaanu Ngor maanaam ay jàmmaarloo yoo xamante ne nag dañu doon songu ñi nga xamante ne dañuy ay gendarme loolee nag am na ñoo xamante ne daal nañ leen di tudd ci moomee mbir jagandooy ak ki nga xamante ne moom mooy frère am di Mamadou ñoom ñaar ñooñee la ñuy tuumaal ne ñoo jiite song googee nga xamante ne nag daloon na suñuy attaque der fële ci diwaanu Ngor. ñoom ñaar ñooñee ñu ngi xamal ni jamono ji section de recherche daf leen di wër waaye nag dañu réer mër li ñu mën a jàpp mooy fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Ngor ak fii ci diwaanu Sénégal suñuy kilifa jàpp nañ ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor suñu kaaraange di suñuy attaque der du saa bu neexee askan bi rek ñu daal di leen a songu te nag jàpp nañ ne nguur gi dafa war a jël ay dogal ngir li ni mel daal di dakk fii ci réew mi ndaxte ñoom ñooñee di suñuy attaque der ñoo ñuy aar ñoo yor li nga xamante ne moom mooy suñu kaaraange. ni ki démb nag marine nationale doon nag féete li nga xamante ne moom mooy ñeent fukki atam ak juróom ñaar loole nag doon xew-xew bu màgg boo xamante ne nag amaloon nañ ko ni koy démb fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu marine nationale dellusiwaat nañ nag ci chiffre yu am solo yi nga xamante nag jot nañu ko def ci atum 2021 marine nationale di xam ne nag jot nañu saytu juróomi téeméer ak fukk ak benn bateau yoo xamante ne nag ñu ngi woon dugg fii ci diwaanu Sénégal ñaari tonne cocaïne jot nañu ko teg loxo waaye tamit fukk ak juróom benn yu toftal juróom yoo xamante ne nag drogue bu am doole la ñu koy woowee hachis boobee tamit daal nañ koy teg loxo fii ci diwaanu Sénégal loolee nag day kàddu yoo xamante ne nag amiral Oumar Wade daal na koy xamle ni ki démb moom moomee nga xamante ne moom moo nekk chef d'état major bu marine nationale. ba tey amiral Oumar Wade nee na jot nañu teg loxo ñeenti bateau yoo xamante ne nag dañ doon yëngatu ci mbirum trafic de drogue fii ci diwaanu Sénégal waaye tamit ay opération yu am solo ngir nag jàppale askan bi jot nañu ko def ci atum 2021 bi loolee nag ñu mën ko xayma ci juróom ñetti fukki opération ak juróom yoo xamante ne nag jot nañ koo def fii ci réew mi ci noonu nag ñetti téeméer ak juróom ñeent fukki doomi aadama ak benn jot nañ leen nag sauvé ci yooyu opération nga xamante ne nag marine nationale defoon na ko ci atum 2021 waaye nag ci li ñu gën a nemmeeku mu am solo lool mooy ci atum 2021 marine nationale dafa gën a yokk li nga xamante ne moom mooy liggéey mu doon amal loolee nag tax ba ñu am ay résultats yu am solo yoo xamante ne nag daal nañ koy fësal ni ki démb dañuy dem ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru foofee nag département d'histoire ak la revue sénégalaise d'histoire ñoom ñooñu nag daal nañu xamle ni ci samedi bi ñu dëgmal fas yéene nañu nag ab journée boo xamante ne nag dañuy sargal ki nga xamante ne moo fi génn àdduna lu yàggul dara di ki nga xamante ne nag moom mooy professeur Iba Der Thiam moom moomee nga xamante ne mu ngi gën di si war àdduna atum 1937 daal di nag làqu atum 2020 bi li bés nag ñu jàpp ko ngir sargal ko mu fas yéene nekk samedi bi ñu dëgmal fa nga xamante ne nag moom mooy te musée des civilisations noires ci boobee bés ba tey ñu fas yéene def nag ay projection film yu am solo yoo xamante ne dañuy dellusiwaat ci dunduk ki nga xamante ne moom mooy professeur Iba Der Thiam waaye tamit dañuy dellusiwaat ci ay témoignages yoo xamante ne nag ay xaritam ak i jegeñaaleem daal na koy def ab livre boo xamante ne nag bindoon nañ ko ngir nag sargal professeur Iba Der Thiam ba muy dund loolee nag fas yéene nañ ko andiwaat présenté ko askan bu Sénégal fàttali professeur Iba Der Thiam mu ngi génnoon àdduna atum 2020 mu nekkoon nag ab enseignant nekkoon ab homme politique waaye tamit ab syndicaliste boo xamante ne nag liggéey bu am solo la defoon fii ci diwaanu Sénégal beneen ndombal tànk boo xamante ne nag jotoon nañ ko attaqual professeur Iba Der Thiam ba muy dund moom nag moo nekkoon fa nga xamante ne moom mooy ci comité scientifique bu UNESCO foofee lañ ko fa jagleeloon du leen lu dul nag bindaat histoire bu Afrique. wàllum tàggat yaram la ñu koy jeexale stade Abdoulaye Wade ñu inauguré woon ko nag ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février bi ñu génn foofee nag la ñu fas yéene amal ab jongante mu nekk nag match test officiel bu njëkk boo xamante ne nag
bile stade daloo na ko laata rek ñuy tàmbali li nga xamante ne nag moom mooy ay barrage yu jëm ci coupe du monde bi nga xamante ne nag mu ngi fas yéene dox ci diggante Sénégal ak Égypte njàpp ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars bi ñu nekk. Fédération sénégalaise de football daal dina nag jagleel ab courrier ligue professionnelle du Sénégal yëgal ko nag ni ko fas yéene nañu amal ab réunion ngir waxtaane ay jongante yu am solo yoo xamante ne ñu ngi koy xaar fii ci diwaanu Sénégal. bokk na ci dajeek club bi nga xamante ne moom mooy Guédiawaye FC ak AS Pikine nga xamante ne nag amuñ ñeel fukkeelu journée ak ñeent bu Ligue 1 boo xamante ne fas yéene nañu ko amal fii ci diwaanu Sénégal fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars bi ñu nekk. daje boo xamante ne nag ñu ngi koy waajal mu nekk ñi nga xamante ne ñoo bokk ci bile comité ñu jàpp ko nag juróom-ñetti fan ci weeru mars bi ñu nekk bu 17h jotee fa nga xamante ne nag moom mooy ca ministère des sports moomee ndaje nag ñu fas yéene ko amal ngir waajal li nga xamante ne dafay ay jongante fas yéene am fii ci diwaanu Sénégal. caa ngeen jëf mbokk yi loolu fi ruusandi woon ci ay xibaar mu nekkoon xew-xewu bés bi ñu leen di sant di leen gërëm di leen wax nag ngeen wéy di suivre programme yi KS TV Sénégal ñu leen di jox dig daje ba léegi incha allah jërë ngeen jëf.